bismillah ginnaaw ay day jàmm Le Soleil yéene kaay ne juboo day am na ci diggante gouvernement bi la ak jàngalekat ya waaw parce que xaalis bi nga xam ne nag maanaam moom moo juróon nag coow la day jógee na ci juróom benn fukk ak juróom-ñeent ci ay milliards dem nag ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett yu toftal kon juróom-ñett di 98,8 milliards allahu akbar te gis nga dogal yooyee waaw danañu ko dogal nag benn fan ci weeru mai 2022 dama ne lu tolloo juróom ci ay syndicat UGC1 nee nañu grève ba dakkal nañ ko day am na ci benn comité de suivi des accords yoo xam ne nag daal dinañ koy taxawal gouvernement ba day waajuru ndongo yi bég nañu lool ca la ñu def tribune yéene kaa ne waaye nag gis nga jafe-jafe bi nga xam ne moom ci wàllu njàng meeg njàngale mi lée waa CUSEMS ak waa SAMES day daal dinañuy xooti nag proposition bi nga xam ne moom la gouvernement ba def allahu akbar te nee nañu xeex boobee danañu ko continuer exclusive yéene kaa ne dëgg la waa CUSEMS ak waa SAMES day nee nañu duñu signé protocole d'accord ba ña nga xam ne ñoom ñoo ca des dellu nañu ca classe ya kuréel gi njaboote jàngalekat yi nekk ci APR day te may mun a xoma si soxo jiite leen waaw nee nañu ña ngay bàyyi nag waa CUSEMS ak waa SAMES yooyee ak adduna parce que nag ñoom jàngalekat yooyee ne duñu jeexal grève bi nañu xam ne sénégalais yi lée waajuru ndongo yi élèves yi société civile ñëpp la ñu bëgg daal mooy dellu ca classe ya may mun a xuma si soxo ak ñamoo àndal ne kon nag nañ leen bàyyi ñoom waa CUSEMS ak waa SAMES ak adduna bi sur saane ñoom jàngalekat yooyee nga xam ne nee nañu duñu dakkal grève bi day waaw nguur gaa ngi leen di menacé ne danañu dal seen kaw allahu akbar Sud Quotidien ne jubóo bi daal boo bëggee dégg-dëgg waaw saful yàpp saful jënde laaste réew mi day yëpp waa CUSEMS ak waa SAMES la ñuy déglu réew mi yëpp Macky Sall la ñuy déglu ci gouvernement bu bees bi kañ lay ñëw critique yéene kaa ne xam nga coalition bi lée di Benno Bokk Yaakaar waaw Macky Sall dana ko xoolaat wala mu sàkk pexe de waaw parce que ginnaaw nag ba ñu àndee juróom-ñaari at ñoom waa Benno waaw Macky Sall day xam-xamam daa màcc ci wàllum politique nag waaye olé élection présidentielle 2019 yo Macky Sall daal di rey Benno Bokk Yaakaar mu faf jeex ndax daa jeexoon nag Macky Sall daal di langaamu nag ci mbir moo xam ne tekkeetul dara coquille vide la moo taxit gis nga tey jile looloo ko indil jafe-jafe yi muy dund waaye moo taxit ak gouvernement nga mu bees bi Macky dana caxa-caxatee opposition bi de maar di taal ana ñu ne woon waa Pastef ñooy chef opposition bi Doudou Wade bu parti démocratique sénégalais ci tribune yéene kaay ne du dëgg Pastef n'est pas la première force de l'opposition Doudou Wade ne nañ leen ko natt ci élection député yi la passé mais Ousmane Sonko non inscrit la te ñin waa PDS am nañ groupe parlementaire booy benn ñaar élection locale yi ñu génne ni lée Pastef nekkul ne moom dong moo dem laas ne gis nga coow loolee am day ci kan moo jiitu ci opposition ba waaw Ousmane Sonko yaakaar na ne daaneel na Abdoulaye Wade kon ca basam ba ca Touba Mbacké parce que njiital Pastef nee na suñuy escorte ci Touba gi dañu ko multiplier te bu ñuy tànn na kan moo gagné ci élection locale ci département bi lée Pastef la Ousmane Sonko ko wax ci kanamu Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Fallou nekkit Serigne Cheikh Thioro Mbacké Sonko tontu na Doudou Wade l'indépendant yéene kaay ne gis nga reconstruction de la famille libérale bi waaw Doudou Wade day nee na Macky Sall mi ngi teg ay jéego waaye ñun waa PDS la ñuy sàkku mooy ñu atewaat Karim Wade mi waaye bëgg nu amnistie kakatar yéene kaay ne xam ngeen lan moo tax ba Abdoulaye Wade mi ne ñëwul ci inauguration stade bi nga xam ne moom lañ ko tuddee waaw waa Qatar bañ de Karim Wade ci boppam moom bañ laa la wax dama ne la ba xew ma desee ñaari fan ci la waa pale bii xam ne Abdoulaye Wade du fa teg tànkam waaw Karim Wade ci boppam moo bëggul woon a bàyyi baayam daal di ñëw ci xew mi jubóolee Abdoulaye Wade ak Macky Sall xaw ma wan yoon la ñuy jaar ba gérer dossier Karim Wade looloy coow li waaye dossier Aliou Sall mi le nan lañ koy gérer termine yéene kaa ne Aliou Sall day ma ngay gën a fippu nag ma ngay radicalisé wu Le Quotidien yéene kaa ne Aliou Sall day créé na mouvement politique nag laa la wax yaa jum wala maa jum maa la wax li la de renfort le mouvement bu tudd source ané Aliou Sall day ginnaaw ba mu tuumaale yenn ci ay responsable ak ay xaritu Benno Bokk Yaakaar ne ay fumiste lañu ay traître lañu warkat ñoo financé campagne opposition bi ci élection locale yi ñu génn ni lée Aliou Sall daal dina créé nag mouvement tuddee ko renfort ñëf yéene kaay daaw da càmmine waaye Aliou Sall ak ay nitam yi mbaa dañoo am ay ambition nationale ba ci candidat élection présidentielle 2024 ya looloo jar a laaj beneen laaj bi mooy ndax Aliou Sall mi dana continuer nekk coordonnateur u APR Benno Bokk Yaakaar ca Guédiawaye gële looloo jar a laaj yéene kaay ma jambal jàngi ne dama ne ki nekkoon maire Guédiawaye di Aliou Sall mi lée élection yi di ñëw lay waajal di Direct News ne Aliou Sall daal boo bëggee dëgg élection député 2022 yi lay préparé ak mouvement bi renfort maa la ko wax Aliou Sall ne rey ma jaale ma laadul nangu ay responsable APR yu may woo naan ma jubóol ak Ahmed Aidara waaye Ahmed moomee bi may saaga ñoom fan lañ nekkoon booy benn ñaar lu tolloo juróomi junni 5000 électeurs yoo xam ne dañ koo transféré fii ngir ñu gañama ñoom waa APR ñoo ma xeex tamit Lat Diop sama ndeteelu gi defet bi man ak Lat Diop waa APR la ñoo ko liggéey ñenn ñi dem nañ bay financer opposition bi lée te buñ ca yeggee danaa tudd seen tur ñëf rek ko Macky Sall ne sama ennemi bi ma jàkkaar lool xanaa Ahmed la fu ma ko samañatee rek ma saañ ko laa la wax œil pour œil dent pour dent loolu moom yaa ko teree neex Le Quotidien yéene kaay ne
Abdou Mbow day ak Seydou Gueye porte-parole APR yi waaw bañ leen laajee nag ca mouvement Alioune Sall boobee dañ ne duñ ta wax Abdou Khafor Touré APR wax xinaa nim sa te Guédiawaye ci Le Quotidien yéene kaay waaw nee na élection Ahmed Aidara bi lée nekkul accident de man day bettu ma parce que Ahmed nag lu tolloog juróomi atu yàlla mi ngi ci terrain bi di politique laa la wax Abdou Khafor Touré ne Aliou Sall nag ci bilan la ko teg te affaire bi nag nekkul bilan kese de déedéet wàcc tamit sur le terrain da cay am te Aidara Chérif nag daa wàcc sur le terrain occupé terrain bi lu ëpp juróomi atu yàlla te ñun waa Benno Bokk Yaakaar booloo wuñu manque d'unité solidarité amu fa esprit de camaraderie amu fa te mbir mi nag proximité jege askan wi la man Abdou Khafor Touré maa wax lii sur saade gis nga Guédiawaye googe lay des a terrain yi nga xam ne dañ koo joxoon conseil municipaux ya nekk ca commune ba ak ca ville bu Guédiawaye ca littoral ba way Samba waaw xam nga mbir mi fan la jógee ñoom ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk maire noone ak maire ville ba ñoo waxtaan ba juboo jébal ko président Macky Sall mu xàllal leen yoon ñu daal di baacoo terrain ñu daal di leen jox nag ay kay yi wane ne filao yi yéenay borom exclusive yéene kaa ne non Macky Sall vrai faux libéral la la wax 90 milliards jàngalekat ya 50 milliards wàññi dund gi 17 milliards gayndey jigéen ya woon ca basket lu jege benn milliard ak genn wàll gayndey football yi njëgal gerte gi yokk ko recruter 5000 enseignants kàkkatar yéene kaa ne waaye terrain yi nga xam ne dañ koo jox gayndey football yi bi ñu gañee coupe d'Afrique bi waaw lébu yi nee nañu duñ ci d'accord tey te duñ ci d'accord ëllëg seen terrain la seen alal la waaye caution beeg parrainage ba nag Mamadou Diop Decroix waaw nee na wàllum daf yëngal la rek daf yëngal rek libération yéene kaa ne Serigne Kosso Mountakha Mbacké ci visite douane bi lée ca Touba waaw nee na xalif bi day mësta wax kàddul jëm ci ndax douane yi ku xam Serigne Mountakha dëgg xam ne kàddu yooyee du jóge ca moom mukk évidence yéene kaa ne commune bu Mewane day Bara Ndiaye nee nañ ko gagné nañ la débuté nañ ko ca recours ba moo tax def na passation de jox na leen nga Cheikh Sall mais gars yi lu tax bu ñu leen gagné ñuy siisu waaye de ak loo siisu na nga xam ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal jaajëf El Hadji Ahmed Aidara jaajëfal leen bu baax ci te lanu ka ndar keppee laata ñu koy yëkkati Yacine dafa mel ni trafic am na de. waaw dafa mel ni loolu lañ ñëw